بسم الله الرحمن الرحيم وحيثما فاتت 3 ركعات منها فقم بغير تكبير وآت فاتحة وسورة سرا تؤم ولتجلسن ذا تشهد وقم وجئ بركعة بأم الذكر وسورة بلا جلوس يجري ثم بركعة بأمه فقط تاتي مسرا فالقضاء عنك سقط ومن تمام القامة الأولى إلى وقت اصفرار وقت عصر انجلى والعصر في القضاء مثل الظهر حرفا بحرف عند كل حبر وحيثما فاتت فمفروه 3 ركعات نترك منها تسبار فقم جوجل بغير تكبير تلدل كبر وآت تنغديك فاتحة فاتحة وسورة أكو سار سرا تيجيالو تأم دنگ جبلو والتجلسن تنغ توك دا تشهد دي برمك تايه waqum jugal waji nga dikke bi rakaatin ci braka bi ummi dhikri ci nday tudduga muy fatiha wa suratin aku sar bila julusin ci ludul togay yajri bob dana daw ثم تاتي توبونغا ديكي بركعة تبرك بأمه تندايام جه موي فاتحة فقط دونغ مسرا دي أجي يلو فالقضاء كن فايغا سقط رتنا عنك ولفله وحيثما فاتت فمفروه 3 ركعات نترك منها تسبار فقم جوجل بغير تكبير تلدل كبر وآت تنغديك فاتحة فاتحة وسورة أكو سار sirran ci yalo ta ummu danga jublu wal tajlisanna nanga tok da tashahudin di borom taaye waqum jugal waji tanga dikke bi rakaatin ci braka bi ummi dhikri ci nday tudduga وسورة أكو سار بلا جلوس تلدل توغاي يجري بوب دانا داو موي دانا خورك ثم تاتي توبونغ ديكي بركعة تبرك بأمه تندايام جه فقط دونغ مسرا دي أجي يلو فالقضاء كن فايغا سقط رتنا عنك ولفلا سرين بنانا تسبار سابو ñewé am kulay jité rawet la ca ñetti rak nga xamné ben rak rek nga joto am ci julli gi ki lay jité bu selmalé rek
da ngay jug waaye nag doo wax allahu akbar, da ngay jug rek tàmbalee tari jàng faatiha ba mu àgg teg ci aw saar wala aaye daat ko jàng ndànk, ndax tisbaar am njàngam deesu ko yëkkati ci kaw waaye dañ ko jàng ndànk muy yelu. soo ñëwee nga daal di toog foofa taaye, ndax foofu mooy sa ñaareelu rakk, ndax fekke woon nga ab rakk ànd ak imaam ak bii nga fay mooy ñaari rakk, te tisbaar ku ci am ñaari rakk danga war a toog taaya doo ko jugaat. boo jugaatee nag dangay indiwaat faatiha aku saar, ndax rakk ba nga àndoon ak imaam faatiha rek la ca jàng, te rakk bi nga njëkk a fay jàng ci faatiha aku saar, kon war nga indiwaat beneen rakk boo xam danga ci jàngaat faatiha aku saar. boo jullee rakk boobu nag boo ñëwee bul fa toog, ndax foofa sam ñetteel la, dangay jugaat rek jàng faatiha képp muy sam ñeenteel nga toog taaye sëlmal. loolu boo ko defee rek sag julli baax na. wa waxtu asrina, waxtu sunu takkusaan, in jalaa feeñ na, min tamaamil qaamatil uula, bàyyi ko ca matuk taxawaay bu njëkk ba, ilaa waqti isfiraarin, ba ca waxtu gelwa. wa waqtu asrina, waxtu sunu takkusaan, in jalaa feeñ na, min tamaami qaamatil uula, bàyyi ko ca matuk taxawaay bu njëkk ba, ilaa waqti isfiraarin, ba ca waxtu gelwa. sëriñ bi nee na takkusaan waxtoom mi ngi tàmbalee ci boo demee ba waxtu tisbaar jeex, te waxtu tisbaar jeex waxoon nañ la buñ demee ba takk ndeeru lu ne tolloog jëmm ja, loolu mooy alxaamatul ula. buñ demee ba takk ndeer bu ne tolloog jëmmam foofu la tisbaar jeexe, takkusaan tàmbalee fa. waaye waxtu takkusaan muxtaar mi dem na ba isfiraar jot. isfiraar mooy bu ngoon jotee ba nga gis suuf si mel lu xaw a mboq jëm ci xonq te jant bi soogut, loolu mooy isfiraar. foofu la waxtu takkusaan jeexe. bu ko defee la ci toppaat nekk darur yi. am na nag boroomi xam-xam yoo xam dañuy wax ni waxtu takkusaan mi ngi jeexe ci su demee ba takk ndeerub lu ne mat jëmm ja ñaar. waaw takk ndeerub lu ne mat jëmm ja ñaar. waaye ak lu mën a am daal loo ci jàpp rek lu wér la. wal asru takkusaan fil qadaa'i ca fay ga, mithlu zuhri kem tisbaar, xarfan xaraf, bi xarfin ci xaraf, inda kulli xibri fa bépp fóore. wal asru takkusaan fil qadaa'i ca fay ga, mithlu zuhri kem tisbaar, xarfan xaraf, bi xarfin ci xaraf, inda kulli xibri fa bépp fóore mooy boroom xam-xam. sëriñ bi nee na takkusaan nag mook tisbaar ñoo nuroo lépp ci buñ la ci rawee ni nga ko war a fayee, moo xam benn rakk lañ la ci raw wala ñaari rakka wala ñetti rakk, ñoo nuroo lépp amuñu gu wuute. ni nga leen di jànge ci kaw ci suuf tamit ñoo ko nuróole. kon dañuy taxawandi foofu rek ba dellusiwaat insha allah.